Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. mbokku kër gi mbokki daayira bi ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sant di ñaan ngërëmal yàlla ak jàmm yàlla ko teg ci kër gi ci barke xasaay yi fi yàgg xanaa rek tey ñu fas yéene fàttalante ci ak thème boo xam ne xaj na baaxoon koo dégg te mooy thème boo xam ne dafa laal jotaay bi te mooy thème xam-xam mu mel ni ñi ëpp ci jotaay bi ñu ko doon xaaj dañ koy xaaj ñaari xaaj mooy ñuy jàngale ak ñuy jàngale kon thème boo xam ne dañ koo fas yéene jàllale ci ñaar ñoo xam ni kuy jàng ak kuy jàngale jàpp na ne thème boobu dana jur jàll lu bare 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 xamoon nañ ni ci almabadi almuridiya mooy principe bi nga xam ni ci la Cheikhana Ahmadul Khadim tabaxee yoonu murid borom xam-xam dañuy wax ne juróom-ñaar baaba juróom-benn yii mooy juróom-benn yi nga xam ne mooy almabadi allati biha ussisat tariqa almuridiya mooy al ilmu mooy njëkk al amalu mooy ñaar al ibada mooy ñett al xidma mooy ñeent al mubayaa ak adab juróom benn lii mooy yi nga xam ne moom la Cheikhana Ahmad Khadim teg principe bi nga xam ne ci la tabaxee yoon mu mel ni moom Cheikhana Ahmad Khadim point bi mu teg ca kanam mooy xam-xam mooy point xam-xam ndax xamoon ni xam-xam amul lenn loo xam ne mën naa dem ca kanam fañ bëgg mu àgg fa te xam-xam gungeew ko mbir mu ñu bëgg mu àgg fa mu war a àgg faawu xam-xam moo koy gunge ba fa mu war a àgg mu àgg fa xam-xam boobee nag kon war nañoo xam-xam boobee mooy ban xam-xam benn mooy ban xam-xam la Cheikhana Ahmad Khadim bi sàkk suñu ñu koy jàng ginnaaw bi taxawee ba pare xam-xam bi mu bëgg ñu jàng ko nan la ñuy def ba am ko ndax nekkul li ku nekk rek xam-xam boobee ni ko bëgg a amee noonu ko koy amee ndax moom bu tedd ki ci ay bindam dafa waxoon ni isil muridu la yudu abada ghayra rahman haythu fasada tey dafa waxoon ni yaa ayyuha subaan in xiftum xajal fa xaddimu ta'alluman ala amal dafa waxoon ni yéen waxambaane yi boo leen ragalee gàcca nga xam ni bis dina ñëw nga def dara ñu reera bis dina ñëw nga wax ñu reera bis dina ñëw nga toog say morom def dara ñu reera mu ni boo bañee gàcca googee dal la bala ngaa gis dara fexe nga sàkku xam-xam bi nga xam ne mooy tax ba boo ko defee ñu ni googu te muy nag jamono ji lu jar bàyyi xel ndax ñi ëpp ci waxamaane yi dañ koo sàggane ngir jàpp ne xel na yittee daa amul solo wala boog ñi amul liggéey ba ñi nga xam ne seeni waajur daywuleen dara ñoo koy def ndax buñ delloo moom Cheikhana Ahmad Khadim ci ay bindam ci ab bindam nga xam ne mooy téere yi ñu mulal bàyyi ko fi bi mu ñëwee dafa wax daal ni inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahid man de damay jihaad waaye lan laay jihaad du jaasi dul dara lu mooy xam-xam laa jihaad kon teel nañoo signalé man ka xam-xam moo tax a jóg dama mel Cheikh sëñ Mouhamadul Muntaqa xafisahullah wa raa son nañ ci baax a baax moo tax bi mu ñëwee ci ay mabaadiyam lim njëkk def mooy daara joo xam nañ koy jàngee xam-xam di ko jàngale kon xamal nañu ni xam-xamul ñàkk bi ñu waxee loolu pare waxoon ni yaa ayyuha subaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu yéen waxamaane yi toog bu leen yittewoo dara lu muy xam-xam ak jub ndax xale dañuy far wax ni borom dafa waxoon ni innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa diina wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad
nit ki bu xasee ba juddu ba ay yaxam dëgër ba mu mesure ay waajur nañ xam ne li njëkk si moom mooy na dem sàkku ji xam-xam borom ndax dani waxoon na ni fa awwal ma yajibu ala al mukallifi taarifu imanuhu bisaxiixi suma alfiqhi suma tawxiid te mooy war naa xam-xam bi nga xam ni moo koy wommat di ko jàllale ci borom subhanahu wa taala kon yéen waxamaane day xam ni xaaju ci yéen dara mooy sàkk di xam-xam ndax Cheikh na xam moo ko wax yaa ayyuha subbaanu yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil mustaxilu waaye fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majaal saxaaba mooy yéen gone yi na ngeen teet na ngeen moytandikoo jotaay yi nga xam ni jotaay yi way texee di la yoo xam ni képp ku sa nekk de ba màgget sa di toll ndax di nga xam ni ka fa ma nekkoon amul mucc kon ndaw ñi dañ xam ni li leen réew mi di xaaree li leen yoon bi di xaaree mooy ñu sàkku xam-xam boo xam ne xam-xamu diine waaye buñ xoolee demal day mel ni ndaw ñu bëri dañoo bàbbeeku dem uti am xaalis nga xam ni jàpp nañ ne moom sàkku xam-xam tardement te loolu mooy muskile bi mooy da ngay nekk ak sa biir koñ ba sa biir kër ñoo xam ne ñoo lay influencé ba gëm loolu la xam-xam sàkku boobu tardement te loolu nag muskile la ndaw lii war a njëkk si moom mooy sàkku ji xam-xam ba xàmmee lan mooy xaraam ci moom ak lan moo dagal ak lan moo xalaal ak lan moo makruh ndax jëli gi waxoon ni fasaari'u lil ilmi ajma'iina li wajhi zil jalaali xaasidiina mu ni yéen waxamaane ba léegi laa xam te mooy dem leen ngay njëkk di ngay nga sàkku xam-xam ngir jëm yàlla kon sàkku ñii sàkku xam-xam nañ ko sax def bu fekkee mën naa nekk njëkkante ngir njëkkante la ngir ku nekk boo ko amee da lay jëriñ yow lay jëriñ te mooy ni borom xakim di wax nee na xam-xam lamp la boo xam ni nit ki boo ko amee da koy téye jox saa bu àggee ba àgg si benn kër bu lëndëm ba yoon bu lëndëm comme tey ni nga yore sa benn tox di ko taal mu lay ñiital fi ngay jaar boo amee xam-xam moo lay def bis dina ñëw nga gis ni kat xam-xam bii ma am moo ma dimbali waaye tey bëri na si ndaw ni loo xam ni ñàkk xam-xam moo leen waral ñu dugg si lu bëree bëri loo xam ni wër ci woon kon nit ki bu juddoo ba àgg si yenn at yi lu mu néew na xam ay farataam ndax borom moo waxoon ni wa maa kaana al-mu'minuuna liyanfiruu kaaffa fa lawlaa nafara min kulli taa'ifatan minhum nee na xam nañu ñëpp mënuñoo bàyyi seen yitte dem sàkku di xam-xam loolu moom leer ndax mosoo bi dañ koo soxla téere bi dañ koo soxla ak keneen waaye li wër te wóor mooy lu mu néew naa fexe ba samay xam-xam yi nga xam ne nan laay jullee nan laay wooree samay jaamu yàlla ma xam ko lu si yàqu ak lu si baax nan laa ko defal kon loolu moom loolu la ko xam ne dëppoo loolu moom fadlu ayni la mooy ku nekk jëmm ju ne farata la ci yow nga xam say faratay yi nga xam ne moo aju say jaamu yàlla leneen nag lu mel ni ay miraas lu mel ni ay zakat lu mel ni xaj yi saa boo demee ba soxla ko boo gisee ku mel ni imam Cheikh Nassar mën na la saa dimbali nga xam nag la ca kii waaye li nga xam ne moom mënul ñàkk mooy juddu ba tool li nga tool te sax di wax xam-xam boo xam ni moo leen mën a xamal naka ay jaamu yàlla ndax borom bi dafa waxoon ci xadis donte fii xilaaf mooy fa'arifuuni qabla an ta'buduun fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduun jàpp naa ni sànq bi ñëw si kër gii de képp koo xam ne laajte woo kër gi daa fekkoon xam ko waaye boo ko xamul nga laajte kon jaamu yàlla mu jaar yoon nan lay maa nekkee mooy jaamu yàlla boo xam ne xam-xam moo ko lay taal ba tax bari ba ci borom ci mbindum Cheikh Ahmad Khadim imam Xawfi dañoo warante ne kat ki nga xam ne day jaamu yàlla te xamul jaamu yàlla ni luy farata yi luy sunna yi luy mën dóob bi ndax jaamu yàlla boogee nang nañ ko fii xilaaf ndax nit ki waru si moom muy def dara loo xam ne xamul loolee lan moo si ak yàlla kon Cheikh Ahmad Khadim teel nañoo xamal ni xam-xam moom mënul ñàkk rawatina ci xale yi da daa bañ ba bind ñaari téye daal di koy dippee xale yi ngir soññi leen ngir wax ak ñoom ci ni ñu war a mën a yittewoo xam-xam muy subbaan ak sixaar ñaari yooyu mooy sixaar bi xale bi doog a tuddi ba toll ci
ci sa temps jëm ko subaan mooy bu dëgëree ba nekk ñaari na bis nekk xale bi mënul ñàkk mu sàkk xam-xam kon na xale xam ne sàkk xam-xam lu mënul ñàkk la te it na waajur xam ni jàppale xale yi sàkk xam-xam lu mënul ñàkk la waaye ba fii ginnaaw bi xamee ne sàkk xam-xam mënul ñàkk waaye léegi ban xam-xam lañ wax ban xam-xam lañu jublu ci wax yi wax te loolu ku tedd gi Cheikhna Ahmadul Khadim leeral nañu ko ndax moo ni wa afdalu ulumi billahi tawhidu rabbina attifaqi wa ba'duhu tafsiru lil qur'ani summa al hadisu qaalahu daymani moo waxoon ni xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawhid mooy sax ma kat bi muy jàngale ci kaas ba mooy xam-xam boo xam ne moo lay xamal naka la ñuy xamee kan mooy borom subhanahu wa taala sifaatihi ak lépp li nga xam ne moo aju si moom kon xam-xam bi ñu wax ne xale yi dañ ko wax sàkku ji man xam-xam la jublu ma si xam-xam bi nga xam ni mooy tekkale yaay ak doom déedéet baa bi nga xam ne mooy tekkale jëkkër ak jabar déedéet baa bi nga xam